kon boo gisee wegeel boobu suñu borom it def ko ci diggante Seydina Muhammad yonentam bu tedd bii da ko mësta booleeg dara moom yàlla moom mii mu jox yonent bi nag mu ñëw ci kaw suuf indaale lu mel ni li mu indaale muy alquranul karim yi nga xam ne dara lu mel ni moom te lu mel ni moom it ma seesul sax di am ndax lu daan amit day am waaye yàlla yebal ko nag ci xeet woo xam ne bi ñu ñëwee moom moo ñëw indi téere yàlla bii di ko xamle di ko jàngale waaye boole ko nag hikmata wa yu'allimukumul kitaaba wa hikmata mu ñëw nag di jàngal nit ñi xam-xam bi ci téere bii waaye nag di leen jox science ba nekkoon ci biir alquranul karim te loolu it ku ne xam na ne ni ko alquran waxee ne na abdullah fi dalaalil mubiin la jiitu woon moom ci réer rek la ñu nekkoon waaye yonent bi nag moo ñëw nag wan leen aw yoon woo xam ne yoon woowu yi ci la Seydina Muhammad dikk di ko jàngale di wane aw yoon di jàngal jullit yi moo tax Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moom day wax ne muhammadun zinatun dunya wa zaatuha salla alayhi bahrayni ak maraja nee na Seydina Muhammad mii nga xam ne day doy na sëkk taaru àddina doy na sëkkit bànneexu àddina moom Seydina Muhammad Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi julli ci borom xéewal yooyu yi nga xam ne moo tax suñu borom def ñaari géej bii saf xorom bii géej amul xorom te géej yooyu du ñu laalante te du ñu jaxasoo ndax la ko waral mooy ci leeru Seydina Muhammad yonent boobu nag Sëriñ Tuubaa nag moom dafa doonoon koo xam ne dafa faboon léppam bëggul dara bëgguti kër bëggutug njaboot bëggutug alal bëggul dara lu dul rasulillahi rek la bëggoon ba àgg ci naan mahabbatil muxtaari sayyidina hubbil maali wal ahlina wal walada mu ne moom day amul dara lu muy bëgg moom def nañ njot ci digganteem ak sangam bu tedd bii di Seydina Muhammad muy ak njabootam muy deretam muy léppam nee na jël na loolu yi def ko ci digganteem waxaat ko it fu gën a wérit ci ginnaaw ci tofe dammi wa ahli wa awlaadi fi daawulahu loolu lu waxit ne abdan hadiman lahu muskaana li sanada kon moom digganteem ak Seydina Muhammad dara desuti àgg na ci wax rasulullahi fardaytuhu law kaana yufda bi dammi wa lisaani wa yaddi wa xaddami wax na Seydina Muhammad de moom Serigne Touba nee na moom jël na léppam jëppal ko jaay ko muy deretam muy aw làmmiñam muy loxom muy ay tànkam muy léppam moom loolu yi lépp moom jël na ko jox ko yonent bi ak mbooleem loo xam ne nag alalam la am na ko mbooleem alalam yi nga xam ne alalam la am na ko jumlatan maali midaati wa xalam hadiyati lil Mustafa baabil ni xam lépp loo xam ne man Xaadim Rasul sama moomeel la sama xalima yi may bindeeg sama daay sama lépp jox naa ko Seydina Muhammad moom mi nga xam ne mooy buntu xéewal juttul lahul yawma bi ruuxi wa batan wa walidi wa walidi fi alami mu ne jox naa Seydina Muhammad man Xaadim Rasul sama groupe jox naa ko sama yàpp yaram jox naa ko samay doom waaye jox naa ko it samay wéejur sama ñaari wéejur ci lu wér wa walidiya mooy li kii di wax naan yaawu mutakallim muy wone ilayya qaada waaw kon dañu caa dugaaleel sax ñun ñëpp loolu nag muy moom ay wàccuwaayam ak léppam lakk yaa nabiyu manazil wa mawatihi wa mawadihi lakk bil aali wa mutaw nee na lépp loo xam ne samay kër la samay wàccuwaay la samay barab la jël naa ko jox ko Seydina Muhammad
kon man nga ne fii ngay dégg ci àddina bi ci foo wër nuyu la kër sëñ Touba nga fa na nga jàpp ne foo dégg ne kër sëñ Touba la kër googu waatal wàcc ne kër Seydina Muhammad la ndax moo wax ne lépp luñ ko moomaleel muy këram nee na kër googu Seydina Muhammad a ko moom nee na it léppam loo xam ne aju na ci moom léppam ngërëmam ak léppam jébbal na ko zahiram baatinam léppam def na ko jox ko Seydina Muhammad ba àgg na jël ci ay atam sax joxe ndax wax na ne rab li nabiya sannati wa shahri wa hab lahu sirra rida wa jahra nee na yow Seydina Muhammad day maa ngi seedeel yàlla sama borom ne may ñaa la man sama dund samay at sannati wa shahri yi ak samay weer may naa la it sama biir may naa la sama bétti ci lu biir jébbal naa la ko jox naa la ko kon kooku moom rek nga mën a taxaw ne bu dee wax kan mooy Xaadimu Rasuul kooku mooy Serigne Touba ci boppam léppam da koo defaat ko borom guddi gi muy Seydina Muhammad yonent boobu yi nag Serigne Touba wax na ne amul lu ko ëpp muhammadul wasilati wa raaxati lahul baraxati wa lahul fasaxati loolu lu biir la nee na Seydina Muhammad day mooy ki nga xam ne moom mooy sama wasila waaye mooy sama noflaay waaye jox naa ko nag sama balaaxa jox naa ko sama fasaxatu lisaan loolu moom lu wér la ndax lii ñuy wax loolu yi wax na it ne saafaraam saa bu ko dara dee métti turu Seydina Muhammad tur bi mooy saafaraam sifaaul jismi wa sifaaul xalbi Muhammad salla alayhi rabbi nee na lii may saafara man sama yaram lii saafara man sama xol bii lii saafara sama lépp man Cheikhul Khadim mooy tudd turu Seydina Muhammad ba àgg nag ci di giñ cofeel gi ne billahi ahbabtu rasul alayhi salawatullahi nee na giñ naa ci yàlla ne man maa bëgg rasulullah waaye giñaat naa ci yàlla ne maa bëgg Sëñ Tuubaa